les gars est-ce que xam ngeen histoire Hizbut Tarqiyyah fan la jógee ban année lañ ko créé ak kan moo ko initié ak turu Hizbut Tarqiyyah fan la jógee. mouvement Hizbut Tarqiyyah nag ñoo ngi ko créé en 1976 les gars 47 ans d'existence. histoire Hizbut Tarqiyyah nag moo ngi tàmbalee ci benn étudiant boo xamante ni dafa toogoon ci amphi di assister cours am jour boobu nag professeur am commencé wax ci Cheikh Ahmadou Bamba mais étudiant bi remarqué ni que carrément professeur bi explication bi muy jox ci Cheikh Ahmadou Bamba nekkul moom li mu jàng nekkul moom li mu xam ci la Pastefu Muritam daal di jóg mu yëkkati loxo andi fa benn genre intercation bu tuuti rek ci digganteem moom ak professeur am ba ñu génnee nag ci cours boobu noonu ay yeneen étudiants daal di ñëw di ko féliciter di ko xamal ne ñoom tamit ay murit lañ. à partir nag ci jour boobu noonu lañ ne pourquoi pas ñu taxawal benn mouvement tuddee ko mouvement des étudiants mourides. université boobu nag université Cheikh Anta Diop. étudiant boobu nag nekkul ku dul Serigne Atou Diagne ci la ñu bindee lettre. envoyé ko kii di Serigne Abdou Lahad Mbacké di ko xamal ni kat ñoom dañoo bëgg a taxawal benn mouvement tuddee ko mouvement des étudiants mourides. soxla nañ ci moom ndigal soxla nañ aussi ci moom ñaan. kii di Serigne Abdou Lahad Mbacké daal di leen di xamal ni que yoonu Cheikhul Khadim kat amul tànku ginnaaw. mais nag moo ngi leen di xaar ci événement bépp boo xamante ni murit yi ñoo ngi koy woote rawatina màggal de Touba daal di leen di jox ndigal ci mouvement boobu. Serigne Abdou Lahad Mbacké nag joué ci lu am solo ci mouvement boobu noonu même yëre bi ñuy sol sax ci moom la jógee parce que kii di Serigne Abdou Lahad Mbacké daf leen xamal ni que carrément soxla woo leen à chaque fois boo leen di ñëw ci man rek di ma seet si ngeen di changé ni ngeen di solee dee leen sol même yëre yi foo leen mënti dem parce que yëre yi ngeen di sol mooy seen identité moo leen di wan ci lan ngeen bokk ak foo leen dem ñu leen di ràññee ni ay murit saadix ngeen. kii di Serigne Saliou Mbacké nag moo leen jox ndigal que ñu change tour boobu noonu di des étudiants mourides tuddee ko mouvement Hizbut Tarqiyyah. réalisation Hizbut Tarqiyyah nag buñ ko doon lim fii ba suba duñ fi jógee mën naa ni sax xajul ci benn vidéo. mën cee lim rek kon école yeeg internat yi centre culturel yi ñuy tabaxal lépp rek pour yokkute ak xam-xam yoonu murit. bokk na aussi les gars kuréel bi njëkk a taxawal site de communication fii ci Sénégal. na si aussi les gars ay école ay centre de recherche international sur le mouridisme. ins bi nii may wax ak yow sax taxawal nañ kër xasiday mu nekk projet bu am solo. chaque màggal Touba aussi dañuy organiser ay exposé yu mag a mag biir Touba pour xamal nit ñi lan mooy mouridisme. lii di mouvement Hizbut Tarqiyyah nag dafa dem ba tas fépp ci àdduna bi. daanaka dëkk boo dem rek fii ci àdduna bi am na mouvement Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah nag du yëre ba kase mais bokk na ci xam-xam ba élégance ba charisme bi boole li yàlla Yonent bi Cheikh Ahmadou Bamba jàngale teg ci jàngale mu tubaab jël lépp def ci bopp bi mais ànd ak tekk ak dal. Hizbut Tarqiyyah rek nga dégg ko muy exprimer wu da ngay xam ni kii ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. les gars wax leen ma seen avis en commentaire est-ce que xamoon ngeen origine mouvement Hizbut Tarqiyyah. ciao.